santaat suñu borom bu baax xam nga delloo lépp suñu borom delloo lépp suñu borom xam ne lépp dana jeex fii lu ñëw dina romb ndax lu ne yàgg naa ñëw romb kon corona dañuy ñaan mu dem ci jàmm ci barke Serigne Fall ndax ñun metti na gën nañoo jouer gën nañoo woy émission télé yi nag dañuy tëgg xam nga di woy émission télé yi xam nga pour rek nit ñi suñu fan si bëgg gis nga tey jour 31 décembre maa ngi ne woon nii maa ngi nii TFM joué naa ba pare samay rakk joué nañ joué naa samay yeneen rakk ñu di joué waat encore tey bis 31 décembre mais Thiat lan mooy si secret temps yi gis nañ beneen Thiat Seck lañ gis bu bees lépp maam Cheikh la maam Cheikh jëriñ ngoone maam Cheikh ku nekk ci labeelam dañ lay dégg dama jaayante ñafe sama bopp ñafe ndeysaan ñu dem ba maam Cheikh xam nga jëriñ ngoone maam Cheikh tamit bëgg ko am jom waaw samay fan si fu ma dem ñu dooleel ma tey ba maam Cheikh ñëw tamit yokk ma di ma encouragé di ma dooleel di génne ay millions di ma jox lépp maam Cheikh jëriñ ngoone production la maam Cheikh yàlla na gudd fan lay wax ci nouvelle an bi sa fan si sama fan si di leen ñaanal gudd fan ñu ngi nekk ci at mii yàlla ndax si at mii ñu ñaanal fan si ñu bokk ci milliardaires yi sëñ Bamba yi fan si yàgg fi yàlla guddal seen fan ñu bokk ci milliardaires yi sëñ Touba yi fan si samay fan si man nañ tukki nañ dem États-Unis maa ngi leen di ñaanal samay fan si dem États-Unis mais Thiat Seck de waaw lépp maam Cheikh la waaw lii rafet na maam Cheikh jëriñ ngoone la ok maam Cheikh jëriñ ngoone production la kon Thiat Seck nouvelle an 2020 barke Serigne Touba jeex na album bi nag muy ñëw album bi kañ lay génn Thiat son bees bi ma leen may studio Bakane laa ko defee gis naa ko son bi gis naa tey suba fële Weekend Star ñoom Thierno Sarr jàppal ma Ibou Mbaye grand frère yi suñu papa yi suñu nijaay yi jàppal ma moo tax it saf na maam Cheikh jël Bakane Seck nag baax loolu sawar ci yàlla na yàlla guddal fanam Bakane Seck jërëjëf album bi nag mu ngi ñëw single bi lañ leen joxagum beneen single day génn janvier Pape moo ko tey waaw am na beneen yow la nar ci 2021 bi single buy génn xam nga lii en exclusivité la ci My Sénégal TV Papis Niang daa tourné bii bii ngi daw waaw beneen bi Pape moo koy tourné mu ngi ñëw mooy man ak Pape Cepet boobu tey mu ngi ñëw si janvier bi après nag album bi non ñu xool côté Korité waaw wala Tabaski kon doo maye dara Serigne Touba mayoo dara Papa Ndiaye man lu may maye attaque ñun ay talibé Serigne Touba rak muy gaaw